waa Pape yow naka mu yaa ngi taxaw xanaa day fàtt ngay càng fii càng ko rek léegi mu ñëw xam naa si leen de suñu koñ bi de jaratul woon ñuy jël gaal ñi ak yow rek day fàtt moom mu ngi ci sécurité damay génn maa ngi ñëw wuy mu gàdde waale gaal dafa rek léegi si kanam waaw ci loolu nekk ñu ngi ci jàmm nga mujjal sama kër booy booy Dom bal foro ma sama téléphone dom bal foro ma sama téléphone ah waa waa lu muy def nii waa Ça va? Ah, ça va, boy. Ça va? Ouais, ça va. Merci, Ça va bien. Bien. Boy, boy, bắt đầu cái. Ça va? Xong kìa. Yow lu si bëgg defar. Ndey fa. Kooku de sama lépp la. Mais boy. Lu ma la ci mën a wax daal mooy bëgg na fecc. Waaw. waa hello ci loolu Ah, sama copine. waa ni nga def Ci lo nek. lii de wokkatu bu dajee gëstu ba démb yow laa fanaan nii gént Gént. waaw Yow lo xorom ba ma quoi. la génte laa xam ne moom ma yow dinañ génn waaw Mais ni ngay ha bala nga génn ak moom dina la wax dara. lan laay xaar pour nga wax ma dara yow xanaa xamoon man lu ma gént dama koy gis te avant may génn di wax kenn la ma gént damaa saraka nga pare xam nga lu ma la bëgg a xamal xool ma nii bu baax yaa ngi may seet marchandise bu baax laa du ma si ñëwaat Dubaay laa jóge gaawal ñëw def ful la balaa ngay gis balaa nga may dégg ci leneen ngay am lu la métti xam naa ni yow mën nga bëgg fan nga doon dem yow tegal fi sa loxo dangaa bëri tiitar waaye xam nga ni yow mën ngay wër ba guddi nga dem tëddi tegal fi sa loxo nga wax ma foo jëm ñu dem woy yaa ngi mel
we come école